Vous êtes nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir. Numéro 10. Bah ñëw teg bal bi xool góol bi amoon naa ne fee la jëm parce que waa ñoom si waa Égypte bañ dóoree pare jour boobu dafa dem si góol bi mu ne ko voilà que foofu laa dóoraat quoi en fait dama gis mu joxañ loxo bi moo tax ma daw si ba si bal ma changé waaw tey kontaan rek parce que sénégalais yëpp lii lañ ñoom xaar dem nañ seen dëkk fekk leen fa waaw ñu mal mee nañ ñu te itam bañ ñun public may nañ ñu doole bañ atteindre objectif bi donc sant yàlla quoi. man yaakaaroon na sax vélodrome laa nekk tellement que bruit bi dafa bari woon ba mënuñu sax communiquer entre nous donc franchement ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax quoi. waaw man fu mu mënti nekk parce que voilà sama dëkk la donc ñu ngi wuti ji fële pour ñu indiwaat ko fii la pas wuti ko foofu pare def ko foofu ça sert à rien donc voilà fu mu mënti am pour investir et tout bah mun naa ko def bah jënd kër parce que moo ëpp sutura quoi en fait. waaw depuis le début ça veut dire que ñu ngi fii di ñu gunge si lépp donc kontaan nañu si yéen di leen jaajëfal bu baax a baax daal. ah loolu c'est quelque chose de bien parce que loolu mu ngi wane ne tey jii ñun am nañ ay ndaw yoo nga xam ne capable nañu tey yóbbu seen réew fu sori quoi en fait. te tey jii loolu noonu du lu ndaw donc di leen jaajëfal di leen wax tamit ne di leen encouragé bu baax a baax pour ngeen gën a jëm si kanam daal pour man c'est l'essentiel avec Sablis tout est possible. Vous êtes nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir.